abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn taalifu wolofal boo xam ne maa ngi ko tuddee soppikuk jikko yi di ci waxtaane doomu aadama yi ak seeni jikko ni mu tëradee ci ñenn ñi ak li ñu làmboo ci ay wor ak i naxaate ba tax na képp kuy jëflanteeg ñoom laaj na nga ngànnaayoo ak dal akuk teey. mbokk yi xam naa baat bi nag moom la yàlla xam doy na waaye dama koy jéem a liir noonu rek tey jéem a respecté waznu bi ñu dem. yi xew tey de boo seetloo dafay wuute ak yawoon ñi fiy dund ñoo sàlloo ci ay jikko yuñ dawoon. yi xew tey de boo seetloo dafay wuute ak yawoon ñi fiy dund ñoo sàlloo ci ay jikko yuñ dawoon. te kër gi di dunyaa ji de daa dox ba mujj far mu fees dell ci workat lu raw ay jinax yu fer. amul mbokk ki dëkkaale mbaa sax ñu di xarit lu dul yow de boo wóoloo ñu lay bett ngay merit. te suñ diine ji lislaam rafet lool baraw ngalam ñu ci waare naa ëskay bu ñuy jëf de ngay gëlëm. te aadaak cosaan yi daw ca sun maam yu baax yëwi ñu koy kañ di jëf luñ sip lu kuy gor du fenti way nëbbantey sikk ak njuumte ki ñaawteef ya woon ca ñee de daa mujj réer tey ji ñu néew ñoo di way ràññee. jikkoy nit ñi daa sew lool ba kuy wax ci yow day jay te buy weet ca foo dëddoo jëwam rëy di saf ay ñay. jikkoy nit ñi daa sew lool ba kuy wax ci yow day jay te buy weet ca foo dëddoo jëwam rëy di saf ay ñay. jëlal yow ci ñi kum doon ku fi jaaxle ngay xelal bu sag jaaxle yegsee kay du mooy doon kalay dalal. ñi ngay foog ne ñoo di soppe yooy day li ngay nëbbu bisay ñëw ñu lay firndeel ne sag mbon lañuy rëbbu. dangay woo xarit mbaa mbokk mooy day muna waawaaw te buy gis ñalay noono di yullil ñu naa sallaaw. ku xëy sax balay dañ kumpa day mel ne kuy bennoo mu lañ bët ba xam say mbir niwal bët di kuy noono. ku xëy sax balay dañ kumpa day mel ne kuy bennoo mu lañ bët ba xam say mbir newal bët di kuy noono. ku xam sikki ñoñ tey jii mu leer lool ci yow tefes dangay gis yu lay jommal ba far daw di war saw fas. waranteek wuññantey sikk daalaw ba mujj sax ku fiy woote ak cangit ñu koy séentu cig na sax. dañuy wax ne kii kuy dóor la mbaa foog ne moom day sóob li muy wax jarul ñuy gëm nde jikkoom yi moom day cuub. ba daa mujj kuy dund ak naqar moom du dey kenn ku dul yàlla koo fii dey sa mbir yi de muy senn. ba daa mujj kuy dund ak naqar moom du dey kenn ku dul yàlla koo fii dey sa mbir yi de muy senn. te koo wóolu bay wax sax li ngay dugg nii ngay def da koy dey ñamuy doy loo te ciy boole moo dib dof. xarit yeek ñi di mbokk ak ñeneen ñee di dëkkandoo ci feeñal lu baax tey lëm safaan ñoo ci àndandoo. jëlal koo fi doy loo tey di weetoo ka tëj buntu li ngay wax dalay yokkal te buy sos de doo tontu. te lii lépp bum teekat ci sam xel de ngay segg di ànd ak ñu baax ñoo xam ne rax nañ meloy segg. li tax moo di loo jub-jub setoo bay tofal wicci danga boole ay mbaax ak ayib yooy ko xam wàcci. taloo man di am ci may ci ay fànn ngay tëlee
nangay maandu tey masla ba fooyam ñu jottali ku lay jàpp-jàppal yow ta ngay moytu nag cim xel bu lay soppal yow ta buy soppi sampal xel ndecam soofi am lanteel ta doo moytu moom du tee dalay moytu daw mbetteeli say wor ci fum jotee ndecam soofi am lanteel ta doo moytu moom du tee dalay moytu daw mbetteeli say wor ci fum jotee te yi sikk may feeñal duma mucc kay xanaa ku gis ràgg cig seetoom de day yuuxu yàqu na te yi sikk may feeñal duma mucc kay xanaa ku gis ràgg cig seetoom de day yuuxu yàqu na ñi may teewlu naa doyloo li wey kon ci jikko yi tamay julli tey sëlmal ci tànneefu tànneef yi ñi may teewlu naa doyloo li wey kon ci jikko yi tamay julli tey sëlmal ci tànneefu tànneef yi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin